doonu alxuraan moo ko waxoon ba bi ñu génnee firawna yooyu lañ soog a xam ne alxuraan doon wax loolu kon bu kéemaane la bokk na ci kéemaan yi nga xam ne kéemaane alxuraan la. ay découverte yoo xam ni science def na ko ci jamono yi tam nekk ci alxuraan mu ne nga jox ko ci ay exemple. découverte yu bari la yoo xam ne yi alxuraan yi ci dikk ci ay découverte damay njëkk a wax ne leen alxuraan jógul ngir jàngale science jógul ngir jàngale science ndax ni ma waxoon sànq ne science lu ñuy weesu la bu fekkoon dafa ñëwoon rek di jàngale science bu fekkee ne tolloo naat niveau bi nga xam ñun ñu ma koy jàngal fañ toll buñ demee ba weesu niveau boobu alxuraan day mel ne mënu rek kon dootu jëriñ dara bu fekkoon ne dafa dépassé itam seen niveau yooyu du leen jëriñ dara alxuraan nag waxtu woo xamee ne indi na loo xam ne science na ko mën a xamal fekk na dafay waare rek waaye loola taxu koo jóg ba indi ko waaye teewul nag bari na ci loo xam ne mën nañ koo découvrir ci alxuraan benn bi alxuraan di wax fa man yurid an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayqan harijan ka'annama yas'adu fis samaa'i doomu aadama booba xam bi ko alxuraan di wax xamaguñu woon ne dégg nga couche atmosphère bii nga xam ne moo ëmb suuf si nit ñi di ko noyyi oxygène ak hydrogène ak yeneen gaz yi nga xam ne moo ko composé bari ci xamuñu woon ne am na fu mu yem foo xam ne bu nit ki yéegee ba àgg foofu bu yóbbaaliwul air bu muy noyyi bu noyyee xëtëram yi dootu mën a supporter loolee nga xam ne moo fa nekk ci place u air bu ko defee xëtëram yi day ñeran koo ba nga xam ne day kamañu mel ne der woowu nga sànni ci safara alxuraan di misaal daf li ko taxoon a jóg moo doon misaal rek wane ne képp koo xam ne suñu borom jox na la xol buy gën bu ñu dee wax l'islam ni muy neexe ci yow mun na leen nii ngay noyyee air bi ki nga xam ne nag koo xam ne borom xol bu dee la ni nga xam ne bu ñu dee wax l'islam ni ko sa xol di yàbbee day mel ne kooku nga xam ne yëkkatiku na ba àgg ci hauteur yooyu nga xam ne waxtu wuy noyyi noona la loolee muy noyyi noonu lay def xëtëram yi noonu la ko ak waar di ñàkk a duggee ni nga xam ne air boobu noonu lay ñàkk a duggee ci poumon pour di daw ci sibiir yi di setal deret ji di dem ak dikk ni nga xam ne noonu la di circulation sang bi noonu nga xam ne noonu la ki jaww joojee di ñàkk a mënee noonu la xolu nit ki di ñàkk a mënee itam dégg ko waar googu nga xam ne mu ngi jëm ci l'islam benn mën nañ cee indi ay junni ay téeméeri ndax daanaka aaya bu nekk am na ko bi nga xam ne alquran nga wax naan wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna bi muy misaal ñu leen suñu borom di sàkkale ay waruwaay ay gëléem ay fas ay mbaam ba ci ay gaal yi dugg ci géej gi mu ne itam bind naa sax ci ay waruwaay loo xam ne xamu leen ko booba diggante avion yi ak oto yi yooyu yëpp alxuraan junj ne ko ndax doomu aadama yi booba xamuñu ko te bokk na ci waruwaay yi mu leen tàggatal nga xam ne mën nañ ciy tukki mën ciy dem fu nekk bu ñu seetee sax mën na la domaine yu nekk domaine bu ci nekk domaine science domaine histoire domaine médecine boo seetee ci affaire chirurgie alxuraan aaya yu bari yoo xam ne ba ci affaire jigéen ji ëmb ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا نطفة علقة فخلقنا مضغة فخلقنا مضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر yooyu yëpp dana gudd waaye bari na ci lool du jeex ci découverte scientifique yi nga xam ne dafa ñëw dajeeg boo ko seetloo bu fekkoon te ne fii yor nañu kaay mi xam ne loolu rek nu tax a jóg da ngay jàng aaya ji ne mën na la taxawal nangam ji découverte sangam bu ko science biñ ko découvrir nii la nit ñi jortu woon bu njëkk nii lañ ko fase woon waaye bi science xam ne lii alxuraan waxee woon ne ko nii la waxee woon bu ñu seetee léegi sax li ci gën a gàtt seetal la Bible le Coran et la science bu Maurice Bucaille bi nga xamee ne étudié na Bible bi ak alxuraan ci lumière science moderne da nga gis ne téere yooyu yëpp lu ci bari jógewul ci yàlla ndax da nga gis foo xamee ne la ñu wax science la dina ko te la ñu wax amul li science wax mooy dëgg waaye doo gis mukk ci alxuraan loo xam ne li science mën na koo weddi te da nga ci gis loo xam ne bi alxuraan di wàcc te alxuraan waxoon ko nit ñi toogaat nañu junni at ak ñeenti téeméer wala ñetti téeméer soo koy découvrir te da nga gis ci téere boobu moo wan la ne loolu moom wane na ne lu dul yàlla rek mënu la wax alxuraan ci gàttal ndax ñi ngay waxee léegi na kii bari na laaj yi bari na moo tax ma gàttal la waaye alxuraan lu bari ci découverte yi kii dafay laaj téere yi jëkkoon a wàcc alxuraan naka la ñu wàccee ak lan moo leen wutale ak alxuraan. wax nañ ko ba tey ci ay ci ay conférence ay laaj téere yi njëkkoon a wàcc boo ci génnee les 10 commandements ba Bible bi jeex boo seetee texte ñaari texte révélé ak texte inspiré du benn yeneen yi njëkk yi révélation maanaam wax yi daana leen dikkal ci nelaw daana leen dikkal itam ci yeewu bu dikkee ci yeewu message bi la ñuy def ci seen xol
bu ko defee ñoom ci lan yi ñu nàmp ñu jóg waxe ko noona yenn yi lu ñu jëfoon la wala lu ñu waxoon seeni taalibe yi toppoon ci ñoom bind ko nga xam ne kii texte bi ci boppam doomu aadama ko bind xëy na message bi muy véhiculé bi muy tekkale mooy la jóge ca yàlla digal gi ak tere bi ak waare gi moo jóge ca yàlla waaye waxinu doomu aadama la bu ngeen lii lay téere yëpp muy évangile muy le côté Daoud téere yooyu yëpp bu ñu ko seetee da ngeen gis ne style bi nit ku doon bind histoire rek la lay niroo amul dara lu ñu wute lu dul message bi mu indi li muy digle li muy tere ak li nga xam ne wax na ko ci nit ñi xamuñ ko woon loolu dong lay wute alquran nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam yokku ci virgule wàññiwu ci virgule ni ko Sidna Jibril waxee mu jóge ca lawhul mahfuz noonu la ko yonent bi yéen a ngi suivre wala suivre noonu jóge ca lawhul mahfuz ndax alquran dafa wàcc ñetti yoon ba ñeent alquran jóge na ca ummul kitaabi wàcc ci lawhul mahfuz ba mat lépp jóge ci lawhul mahfuz wàcc ci asamaan su mujj si lépp ci guddi laylatul qadr ci weeru koor di wàcc nag par aaya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci circonstance yi ko waral aaya ji nekk benn yahud yi di ko posé ay question ngir bëgg koo kole aaya joo xam ne day tontu lay juif yi laaj ñu wàcc wala jullit ñi dañoo def loo xam ne yàlla bëggul loolu aaya ji wàcc di tere loolu wala ay nit werante xamuñu li ciy dëgg aaya ji wàcc di àtte loola wala yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam ak situation boo xam ne am na xel ñaar moo ñu gënoon a wóolu seen xel ci saxaaba yi ñuy discuter question boobu benn aaya ji bàyyi ba ñu jàpp dara ba ne lii la aaya ji di ko dal ci seen kaw weddi li ñu defoon xabal leen wane ne lii la wala bañ ko daataan jëfe aaya ji ñëw wan ne leen di noonu lii la ñu ngeen gisoon ci xare Badar biñ xeexee ba xeex bi mat ñu jàpp ñu bari ci yëfar yi Sidna Abubakar ne ay mbokk lañu mën nañ leen a jéggal laaj leen ab njot Sidna Omar ne yëfar bu mbokk nañ leen rey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak xalaatu Sidna Abubakar dal leen di laaj jot kenn ku ci nekk jot sa bopp aaya ji ñëw dal ci seen kaw xupp leen wane na leen bugul woon na mel ga yàlla bind ca qadim lahul mahfuz kon lii leen def mbugal mu mag dana leen ci dikkal maa kaan li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arada dunya wala yuridu al-akhirata wallahu azizun hakim lawla kitabun min allahi sabaqa lamassakum fima akhadtum azabun alim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban soog a ñëw kon bi nga xamee wàcc gi moo wàcc ci asamaan su mujj si muy laylatul qadr di weeru koor moo tax ñu ne inna anzalnahu hu ji dellu ci alquran fii laylatul qadri wàcc gi nga xam ne mooy wàcc gu njëkk ga dikk ci lawhul mahfuz wàcc ñaareel gi dikk ci asamaan ni ñaareel gi wàcc gu ñetteel gi par aaya wàcc na mu toftaloo woon ca lawhul mahfuz ndax ñii mu dikk ci téere bi ñu ko bindee la wàcc ca lawhul mahfuz waaye ci bi muy wàcc ci yonent bi da nga gis aaya ñaari aaya yu fës seen diggante mat na fukki at bi bii di wàcc ak bi bii di wàcc dañ koo delloo nag ca na mu dikkee woon ca lawhul mahfuz ci lañ ko delloo kon alquran ni mu dikkee woon bi mu daataan ñëw ci doomu aadama yi biñ fi dikkee ci adduna it noonu la mel yonent ci làmmiñu arab booba yonent bi yokku ci wàññiwu ci soppiwu ci dara yonent bi sallallahu alayhi wasallam li nga xam ne mooy message boo xam ne daf ko dikkal rek mel ne wax yi daan dikkal yonent mu wax ko ci làmmiñu boppam moom la ñu tuddee al hadith al qudsi mooy hadith boo xam ne yonent bi sallallahu day wax mel ne suñu borom ay wax te fekk na booba suñu borom ay wax waaye message bi dafa dikk ci xolam moom ci boppam mu wax ko ci arab yi boppam ci wax yi boppam comme ni yeneen téere yu njëkk yi kon mën nañ leen a comparer ak al hadith al qudsi waaye mën nañ leen a comparer ak alquran mooy texte révélé yee ay texte inspiré lañu ndax am na ci yoo xam ne buñ seetee évangile li ma fukki évangile am na buñ seetee ñeent yi ci mujj imposé ba des fi ay circonstances rek moo ko fi imposé waaye bu caa gi ñoo gën a wér yi ci def circonstance yooyu leen imposé itam nga xam ne histoire ko indi teewul ñi ko bind am na ci ñoo xam ne mus ñoo gis yonent Yàlla Isa jóge na fi ba mu ay at ñu soog a juddu te ñoom ñoo bind ci kem ne dañ leen a inspiré wane dañoo jot lumière yàlla moo leen xamalal loolu
kon loolu xam nañ ne du ay texte rek mais ay texte inspiré la ñoom seen bopp sax loolu la ñu saxal clare te di la ñaanal rek ñu yàgg fi lool ndax sax yàgg fi daal am na njëriñ ci doomu aadama yi lool ndax am mën a wax luy jëriñ jullit ñi rek man nag maa ngi laaj ci mbiru Xaadim Rasul mbiru Sëriñ Tuubaa daal lay bëgg a laaj ndax dafa am na wax ne bi mu bàyyi ko ci géej gi ba toog lu mat ab diir dafa ñaan daal dem penku siyaar ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mais bi nga toog bu mu jàgg daal xelam lépp nekk fi moo xam ne dafa dugg xalwa moo xam itam dafa ñaan ci suñu borom rek waaye daal ma ne moo xam ne dafa dugg xalwa moo xam dafa ñaan ci suñu borom waaye bi nga xamee ne toog na daal ba war a dem siyaar ji yonent bi ñaan na suñu borom wax ne ko may naa la fatul madin may naa la fatul madin baynaka wa baynaka madinatul munawwara waaw mu ne ko may naa la fatul madin baynaka wa baynaka madinatul munawwara waaw baynaka wa baynaka madinatul munawwara mooy suñu borom ne ko may nañ la ko nga dem siyaare yonent bi waaw nga dem siyaare yonent bi mais bi mu ko defee nag mu toog ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko xamal ko ne ko bul ñëw ne ko bul dikk ndax dégg naa ne yaa ngi bëgg ñëw fii waaye bul ñëw ndax yow kat soo ñëwee dana am gan goo xam ne gii musuma am gan gu nu mel mukk dana am gan goo xam ne gii musuma am gan gu nu mel mukk waaw kon danaa dekki ba waa mag gépp seen ni magatndu si la maga jëdda su ko defee nag bu boobaa suñu daan fóonante te su boobaa